xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu kon koo xam ci turu Abdou Karim Xurum Xaq daal dinañ koy teg loxo tey ci buntu commissariat central bu Médina coow loolee nu mu demee moom mooy que ne tey kii di Abdou Karim Xurum Xaq dafa dem ci buntu commissariat central bu Médina di fa daan amal akub manifestation moom kese kii di Abdou Karim Xurum Xaq nag ginnaaw ba muy amal li ni mel la policier yu nekkoon ci biir commissariat central bu Médina boobee daal di génnee daal di koy teg loxo daal di koy dugal seen biir locaux yi ba noppi daal di koy dugal seen biir kaso yi lu sabab nag kookee di Abdou Karim Xurum Xaq di daan amal manifestation boobee moom mooy que ne ci début décembre bi ñu daal di génn kookee di Abdou Karim Xurum Xaq dafa àndoon ak ay nit di daan distribuer ay flyers si nga xam ne da doon oo Sénégalais yi ngir ñu daal di wàcc daal di amal akub manifestation daal di jàmmalloog régime bu bees bi ndax moom ne waa régime bu bees bi ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi dañoo diggoon Sénégalais yi que ne bis bu ñu leen falee dinañ fi daal di amal akub loi jëmale ko ci criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal waaye nee nag ginnaaw bañ falee régime bu bees bi ba tey daa gis que ne ñooñee dañ ne muq ne mu xaaral bañ a waxati ci loi criminalisation jëmale ko ci góor jigéen ci réewu Sénégal nee nag li ni mel moom moo sababoon mu àndaloon ak ay nit di daan distribuer ay flyers ngir daal di xamal Sénégal yi que ne wàcc ci mbedd mi jot na nee nag ba muy amal li ni mel moom ak ay yeneen nit yu àndaloon dañ cey jàppoon ñu bëri ba daal di siy jàppale ñi nga xam ne sax ay laago lañ ne ñooñee mu àndaloon di doon distribuer ay flyers ginnaaw bañ leen tegee woon loxo dañ leen a jàppoon daal di leen di tëj ci commissariat central bu Médina te ne boobu ba tey kenn bàyyiwu leen nee nag moom mënta daal di nekk si biti ba noppi ñi mu àndaloon ñu daal di leen di tëj ci kaso bi ne loolee moom moo sababoon tey mu ñëwoon ci buntu commissariat central bu Médina di daan sàkku ngir ñu daal di libéré ñu mu àndaloon di distribuer ay flyers ngir daal di oo Sénégalais yi ngir ñu daal di amal ay manifestation ngir ñu daal di criminaliser góor jigéen ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.